tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi li ci gën a fës nag dañu koy do rek ab faux médecin boo xamante ne rek fas yéene nañ ko déféré ñu ngi koy toppee wàllum njuuj njaaj ak lii di escroquerie maanaam moom nag ab faux médecin la ñu ngi koy topp ne rek dafay daal di amal li nga xamante ne rek moom mooy exercice boobu le métier ci anam bu jaarul yoon beneen ba ca topp nag ñu koy topp faux ak usage de faux ak wàllum njuuj njaaj yëf yi nag mi ngi daal di am ginnaaw ba brigade de recherche bu fédère bi nag daal di koy déféré moom ci jëmmi boppam rek nit ki démb nag la ñu ko déféré mu nekk koo xamante ne daal nee na ñu ma nga jógee ko ca diwaan bu Gambie ñu identifié ko nag ci turu El Ndiaye moom ci jëmmi boppam rek doon wuyel li nga xamante ne rek moom mooy ab métier médecin ci anam boo xamante ne rek jaarul yoon moo waral ñu koy toppee faux ak usage de faux di ko topp nag ci wàllum njuuj njaaj bi nga xamante ne jot na ko def ñu dippee ko usurpation de fonction moom nag ñu ngi ko daal di tegee loxo rek ci diwaan bu Wakam ginnaaw ba mu lubalee ay koppar yu toll ci 9 millions de francs CFA ci ab waay boo xamante ne rek ne nañ kambist la ci naka noonu moom si jëmmi boppam rek lañ commencé di ko seet waaye nag daat nañu wax ne rek am na ab antécédent judiciaire foofu ci diwaan bu Rwanda ndax moom nag mi ngi ñëw ci réew bu Sénégal nit ki 19 mai la daal di ñëw installé wu nag ci ab appartement boo xamante ne rek ma ngi ko luyee foofu ca cité Mbacke yu fay ca diwaan bu Ndakaaru mu nekk ab coin boo xamante ne rek moom ci jëmmi boppam dafay daal di amalee nag lii di ay arnaakam ak njuuj njaaj ci naka nu ne nag jot na arnaqué ab waay boo xamante ne ma ngay wéy ci turu Cheikh Faye moom si jëmmi boppam rek dafa daal di présenté wu nag comme ab médecin laata rek muy luubal lu toll ci 9 millions de francs CFA moom Cheikh Faye moomu nag ginnaaw nag ba mu gisee ne waaj jëmmi boppam rek da ko doon waxal ne ko dafay seet ay dollars ci naka nu ne daal la gis ne rek waaj nekkul ku jub dafa daal di daw ak xaalisam moom nag bi mu comprendre li nga xamante ne rek moom mooy jeu bi muy def mu ñeel faux médecin mu daal di alerter ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy faral di ñëw ca boobu lee bërëb moom El Ndiaye nag jamono ji ñuy wax daat nañu koy jébbal gendarmerie naam sax nangu na ne jëf jiñ koy toppee moom moo ko daal di def nag ci perquisition bi nga xamante ne rek jot nañ ko amal nag ci ab appartement am ñii di gendarme yi nag daat nañu fekk ci moom ay blouse médicale fekk nañ fa tamit drone ak ay carte bancaire daal di fay gis tamit ay carte professionnelle médecin yoo xamante ne rek carte fausse la ci kanamu enquêteur yi nag moom daal dinay dëggal moom si jëmmi boppam rek que ne daal mu ngi exercer métier bi comme épidémiologiste ci réew yu bari yoo xamante ne rek ci mel ni Cap Vert Congo Nigéria Rwanda ak ca diwaan bu Gabon mu daal di wax ne rek moom si jëmmi boppam rek ma nga daal di jàngee wala sax ñu ngi ko daal di former ci université Montréal daal di am nag ay certification yuy wane na moom mu daal di nay am nag diplôme bi ci université bu Kinshasa ca diwaan bu RDC di Congo ginnaaw bu ñu ko dégloo nag moom El Ndiaye daal di nay wax ne rek daal di nay def médecine waaye nag jugee ko na ca ngir soobu ci ab business boppam ñu jàpp ne rek boobule business jamono ci mooy wàllum njuuj njaaj moom moomu nag ñuy wax jamono ji ñuy wax ma nga ca loxoy takk derrière ba tey rek keneen ki nga xamante ne daal ñu ngi koy topp ci wàllum njuuj njaaj lu toll ci 100 millions de francs CFA ab xale bu jigéen boo xamante ne rek ne nañ rakk la ci ab ex ministre tudduñ turam nag waaye moom si jëmmi boppam rek jamono ji ñoo ngi koy tudd nag ci coow lu doy waar ak jëkkëram bi nga xamante ne rek jot nañ ko laaxaale ca boobule coow soxna sa nag ma ngay wéer ci turu AS Fall nekk infirmerie de profession moom nag ne nañu daal rakk la ci ab ancien ministre d'état bi nekkoon ci nguur gi ci naka na ne nag jamono ji ñu ngi koy tudd rek ci coowal xaalis lu toll ci 100 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ñu ngi ko koy toppee ca wet ga nag jëkkëram ji di wéer ci turu PO Lo moom si jëmi boppam rek daat nañ koy laaxaale ca yëf ya ci kanamu tribunal bu Pikine Guédiawaye ña ngi leen di toppee nag association de malfaiteurs ak ñoo xamante ne rek dañuy yëngatu ci raxas xaalis boo xamante ne rek dara setu jax bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne nag suñu nattangoy l'observateur ñoom ñoo ko daal di fësal ne nañ soxna soosu nag dañ koo affecté woon ci dëkk yoo xamante ne rek ci dëkku àll yi la maanaam daal ci goxaat yi waaye nag moom musul dem rek rejoindre nag postam ngir exercer fa li nga xamante ne moom mooy métier waaye nag ci atum 2024 nag la daal di wutali Zac Mbao daal di fay installé boppam mu nekk mbir moo xamante ne rek mu ngi fa doon wéyal ab réseau boo xamante ne
ci wàllum arnaque maanaam daal njuuj njaaj képp rek ci la ñuy dox moom si jëmmi boppam rek. léegoo-léeg dafay wax ne fournisseuse la dafay daal di jaay ay matériels médicaux léegoo-léeg mu ne gestionnaire marché la léegoo-léeg moom tamit nag muy daal di rek lal ak plan ak ay pexe ngir amal ay njuuj njaaj di ca laaj lu toll ci 500 000 jàpp 15 millions moom nag ci jëmmi boppam rek jot na luubal xaalisu ñu ci mel ni ay journaliste ay douanier ay imam ba ci ay commerçant di leen sédduwee ci ay diggi tooy xepp yoo xamante ne rek mu ngi leen koy def di leen war nag ay document yoo xamante ne rek faux document na lu ci mel ni bon de commande facture ak yeneen i contrat mu nekk détail bi nga xamante ne suñu nattangooy l'observateur daat nañ koy fësal ginnaaw bu ñu teewee nag boobule audience ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci mbir mu nu mel nag nekk na mbir moo xamante ne rek tey jii mën nañoo wax ne rek trahison daat na cee am ak li nga xamante ne rek moom mooy inciter ak réinvestir ci naka ñu ne nag laata muy disparaître moom ci jëm boppam rek nga nañ daal daan utiliser ay téléphones yu bëree bëri nag di ci consulter ci ab cabinet boo xamante ne rek ne nañu ma nga ca cité Total ca côté kër Mbay Fall di fa stocké tamit ay faux équipements médicaux jëkkëram nag ne nañu ab électromécanicien la waaye nag daat nay wedd na rek moom ci jëmmi boppam daal la ñuy toppee soxnaam soosu nag laalewu ca taqewul ca benn yoon naam sax dañuy faral di gis nag ay carte visite yoo xamante ne léegoo-léeg dafay daal di wane ne rek directeur administratif la ci société boo xamante ne ab société fictive la maanaam existence am kenn xamu ko te bu ñu xoolee ba ca biir rek dañuy def ne rek dañuy daal di gis ne rek la mu daal di wax nag dara amul ca ba tey bu ñu sukkandikoo ci le quotidien bu groupe d'information bi moom nag la mu daal di xam ne ci boobule audience mu ñeel nag kaddu yi nga xamante ne rek GFM daat nañ koy yëkkati ñii di avocat défense bi nag daat nañu weddi tuuma yi nga xamante ne teg nañ ko ci seen client waaye bu dee kii di P.O.Lo moom mi nga xamante ne rek jamono ji dañ ko daal di présenté comme victime ci yëf yi ma ngay daal di fàttali que ne nag dafa demoon ca diwaan bu gendarmerie ci naka noonu daal lañu ko daal di teg loxo jàpp otoom avocat kii di A.S. Fall miñ na nag rakk la ci ab ancien ministre moom ci jëmmi boppam daal dinay weddi na rek musul yëngatu ci wàllum raxas xaalis bu setul daal dinay dëggal ne moom daal victime la ci yëf yi ndaxte nag dañ koo daal di bëgg a tuumaal rek moo tax ñu daal di koy jiiñ mbir mu nu mel ca wet ga nag ñenn ci ay investisseurs yu nekk ci marché yi nag ñoom ñoon daal dinañuy accuser que ne nag kii di adjudant police bi moom si jëmmi boppam rek moom moo daal di rek jël téléphone ki nga xamante ne rek moom mooy seen waay ngir teg leen nag yenn pression ci naka ñu ne ñoom plaignants yi loolu lañ daal di gis naam sax demande liberté provisoire bi nga xamante ne rek doon nañ ko laaj mujjul antu ndaxte nag la ñu daal di wax moo di ne doomam candidat la ci baccalauréat yi maanaam daal ci examen baccalauréat te moom ci jëmee boppam rek nañu daal ci ab daara la nekk ginnaaw bu ñu coupé seen kër ga ci wàllum ndox ba noppi nag ak ci wàllum courant parquet bi nag mel na ni rek kàddu yooyu ñu yëkkati daal taxul koo saf lool moo waral nag mu daal di wax ne nag yëfi daal bu ñu muytulee lii di risque à l'ordre public dina ci daal di am wala sax risque trouble de l'ordre public comme nañu ko waxee moom nag jotoon nañu ko daan benn atu kaso boo xamante ne da koy daal di tëdd moom A.S. Fall nee nañu nag bu ñu sukkandikoo ci témoin yu bari jotoon na am li nga xamante ne rek moom mooy ndimbalu njabootam waaye moom si jëmmi boppam rek bu ñu sukkandikoo ba tey ci ab jegeñaali ancien ministre boobu nag nee nañ njabootam dañoo jël dogal rek bàyyi ko mu dem ak boppam parquet bi nag jamono ji daal dina koy fas yéene daan benn atu kaso boo xamante ne da koy tëdd moom couple boobu ñoom ñooñu ñëpp nag placé nañ leen su mandat de dépôt nag niki juróom-ñaari fan ci weeru novembre waaye li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag seen date délibération ñu ngi koy xaarandi rek niki ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru juin ci atum 2025 bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangooy l'observateur jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw